jëf mbokki site internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fës ci xibaar yi nag dañ koy dooxeek Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu nag jëmale ko nag ci li nga xam se nag moom moo di 20 milliards d'euros yi nga xam se nag tuumal nañ ko Ousmane Sonko na waa Qatar nag ñoom ñoo ko jox li nga xam ne 20 millions d'euros loolu nag mu nekk nag tuuma yoo xam se nag teg ko ci ndodd ki nga xam ne Ousmane Sonko Pape Alé nag loolu lépp rek mu ñëw di ko weddi wax na rek loolu lépp rek du dëgg te waa Pastef sax danoo war a bëgg affaire yi gën a xóot ñu bind leetar rek ñi nga xam se nag ñoom ñoo di waa Qatar nag wax nañ ko moom it Pape Alé sax xam le na sax ne dina bindu leetar sax jëmale ko ci ñi nga xam te moo di waa Qatar ginnaaw nag ban ne rek danoo yónnee rek li nga xam moo di 20 millions d'euros ba pare jaare ko ci comité Mouride muy Serigne Mountakha Mbacké pour rek ñuy investigager li nga xam se nag moo di jeunesse pour ñuy xeex ci mim réewum Sénégal di fi indi fitna loolu lépp nag tuuma yoo xam se teg nañ ko ci mel ne député bii di Matar Diop ak Cheikh Yérim Seck ak ma Jambal Diagne ñoo tuuma yi nga xam teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko nag loolu war nañ ci indi ab enquête dëgg ndax ñu seetal deru jàmbur bi dee leen di woy di abonné